Seydina Limaamu alayhi salaam li ma mën a wax si moom bari na ndax yonent bi yàlla la yàlla moo ko yónni si nit ak jinne ñu woote aaju boobu waaye laa loolu mën a wax ci liy firndeel mbir moomu noonu dafa mel ni gëm ngeen ko nag lool waaye am na ñoo xam ne nag ñu naan daal est-ce que. Seydina Limaamu alayhi salaam gëm nañ ko ba seey si ndax yonent bi yàlla la te yàlla moo si alxuraan ni xeet bu nekk dinaa ko yónnee yonent nit ku ñuul xeet la donc moom bu ñëwee fii yëpp ay firnde yu wane ne moo ma démb moo ma tey dañ ko gëm óolu ko te li mu wax dëgg la yàlla moo ko yónni si nit ak jinne te neewul beneen yonent la dañu mën a démb mën a tey maay Muhammadu Rasulullah andi ay firndeem yu leer ay tegtalam yu leer ñu gëm ko màndarga yi mu mën a wax si Seydina Limaamu alayhi salaam ni mooy yaa Rasulullah mooy jàngkat yi xamle nañ ni Imaamul Mahdi wu dina wàcc fi nga xamante ni fa la ñaari géeju àdduna yi daje muy géej bu góor bi ak géej bu jigéen bi te loolu amul fenn si àdduna fii Seydina Limaamu alayhi salaam tëdd rek la am muy Pointe des Almadies fa la leeram am junniy at avant muy ñëw ci nekk nit amul fenn si Sénégal ñeenti île yoo xam ne ñaari nit ay nit fa dëkk ñaari ay jinne fa dëkk léegi yéen jigéen ñi macha allah noonu leen koy waxee ah ñu ngi nekk defar suñuy kër defar bernde yi teeru gan ñi yaatal ñu ñëw ñu dem def suñuy ziyaara ubbee Cambérène dem Ngor xëy dem jàmmalaay yoor gi pare ñëw berndeel gan ñi waaw. dafa mel ni nag appel bi ñu koy wuyu si da nga naan àdduna sax ñëpp moo fi ñëpp àdduna fi daje ndax nit ak jinne la woo àdduna moo fi daje waaw. dëgg la am na solo mooy tudd. Xadi Samb Ndoye. Xadi Samb Ndoye dëkk yow. dëkk yow si maa ngi lay jaajëfal.